ma ne ko Wally Seck ak musiciens yi moom yàlla daa def moom wax dëgg yàlla moo leen gën a téye bës bi musique am nag donte du wax lu kenn xam mais li ko gone yi toppe ci musique toppiwuñ ko kenn ku nangu ak ku bañ moo leen gën a siiw ëpp leen mbooloo te musique maanaam même bu neexee te amoo mbooloo amul sens parce que du wax yàlla mais bu fekkoon da ngay ñëw comme ni Wally def gars yi ne hoo moom bayra rek la ci wut te am na ko moo leen ëpp xaalis gën leen a siiw ëpp leen mbooloo léegi nag problème bi ci am mooy Wally dafa bëri ay nit mais pour mu maye lu baax problème la comme Wally man damaa gis ñu maye oto ak sëriñ yoo xam ne da leen a jox addee oto mais léeg-léeg Wally nga gis mu jël ab oto dem jox ko sëriñ addee oto boobu keroog ba mu duggee ca kër ga lay gëj a daw man gis naa oto boo xam ne da koo jaay Wally oto bu garaaw nag da koo jaay jër Wally joxe ko addee oto bu baaxut kenn du ko dawal ndax daa baaxut te matériel yi amu fi benn peesam amut Sénégal léegi nag booy bi bu génnee ne Wally da koo may ab oto boo xam ne baaxut loolu business Wally Seck la day fekk benn waay boo xam ne nit ñi xam nañ ko mu jékki-jékki ci chaîne bi nii may naa la 500000 fekk fenn kese la wala mu ne diw joxal ma ko caabi ji fekk oto bi mu ko jox li mag ñi naan xënt la lay may yow léegi yow da lay taqal loolu nan teg Wally Seck la xam nga gis ngeen fan yee ne moo benn gayen ci biir ci affaire showbiz laa leen di wax moo benn gayen ci biir musique bi ci biir scène bi ñu ñëw di dagg feri ndaw si mel lu koy fecc loolu noonu defuñu ko pour fecc de lu leen ab sëriñ wax la lu leen man sëñ bi li may wax ci information daa bëri de ab sëriñ moo leen ko wax léegi nag nit ñëpp taxaw ñu jekki-jekki ndaw si taxaw ñu dagg ko loolu nit ñi dañuy comprendre mais ndaw si ci biir fecc mi la kee di ñëw dagg Wally Seck dagg fer gi kee dagg fer kii dagg fer gi billaahi wallaahi watallaahi ab sëriñu ñaankat moo ko digal Wally Seck te gis naa vidéo bi fan yële bu ngeen xoolee da ngeen gis Wally day tayle booy yi day maye nag moom lu am njëriñ mais ñu bëri nag da leen di tayle jox leen oto bu bon wala mu dig leen kër wala xaalis duñ jot dara nag mais siiw na moom ba nit ñi jot ci Thiat Seck demal nga liggéey yow te nga ba si caaxaan yi